5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar avocat Sonko bu yees bi nag di Juan Branco jamono ji nag daan nay mer ba futtu ginnaaw ba nga xamee ne rek doon na ñëw ci réew mi di Sénégal rek ngir teewee li nga xam ne rek moo di procès bi doxoon ci diggante ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef moom Juan Branco jamono ji nag daan nay mer ba futtu nag di wax ne rek nañu ko def nag da ko met lool nañu ko toroxalee nag ginnaaw ba nga xamee ne rek doon ñëw fi nga xam ne rek moo di ci réew mi rek ngir amal li nga xam ne rek moo di procès boobee rek dox ci diggante ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko nag ñu toroxal ko mu dellu fa nga xam ne rek moo di ca Paris nag la ñu ko def nag metti ko lool ginnaaw ba nga xamee ne rek doon na amal benn entretien ak ki nga xam ne rek moo di Pape Alé Niang nag moom nag mu nga yëkkati ay kàddu nag di xam ne di wax ne rek jamono ji nag dañuy taxaw temm rek pour gën a défendre ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef li nga xam ne rek moo di coowal diffamation bi nag dana leer naññ parce que nag li nga xam ne rek moom la ñu teg ci ndoddu Ousmane Sonko dogal bi nga xam ne rek tribunal daan na koy jël teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko rek alamaan ko 200 millions rek ak ñaari weer yoo xam ne rek du koy tëdd ci këram loolee nag day firndeel di wane ne mbir mi nag am na lu nekk si biir loo xam ne nag leeragul kon nag dañ ko war a leeral nag loolu nag ki nga xam ne rek moo di Juan Branco moo ko daal di xam ne jamono ji nag taxaw tem rek pour défendre ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko rek ngir rek mu génn ci coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang